Melni kunyu tanda ci sen bir jaglel ma mo melni may gogu apushan ci am lu kun sox yaangi am fini waaw bismillahirrahmanirrahim maa ngi tudd Papa Ibrahima Ndiong nekk adjoint au maire de la commune de Cambérène nekk conseiller spécial du président de la République du Sénégal des affaires religieuses maa ngi dëkk Cambérène donc ñun ñëpp ñoo constaté li am donc ñun ñëpp ñoo gis li nga xam ne moo fi xew donc benn xale la boo xamante ni liir la boo xam ne dañ ko fekk ñu suul ko ci li ñu wax ñii ni biñ koy suul xale yi doon fubal fii ñoom ñoo gis li ni suul ñu constaté ñu woote ñu alerté si lañu woo commissariat bu Golf si la ñëw donc ñëw ñu moo commissariat bu unité 15 ñoo ànd ñoom ñëpp ak sapeur pompier yi ñëw def constaté affaire bi daal di génne xale bi ñu nu désinfecté fi nga xam ne nekkoon na fa jeex na jël nañ ko yóbbu ko léegi nag li des nag mooy liggéey yi nga xam ne ñoo yore wàllu yoon ñoom incha allah dinañ def seen liggéey après leneen loo xamante ni am na ci incha allah dinañ leen ko wax loolu daal. ci ay sources ñu ne ki nga xamante ne moom moo def ñaawteef bi moom dafa daw. waaw loolu fekkuma fi yëguma ko te xaw ma ci dara mënuma ci wax leen mais daal li ma leen mën a wax daal mooy xale bi fekk nañ ko fi liir la buy doog a juddu rey nañ ko suul ko gis nañ biñ koy suul xale yi doon fubal ñoo ko gis woote ñu alerté la police ils étaient sur le lieu jël nañ ko. désinfecté nañ lieu bi yóbbu nañ xale bi incha allah léegi nag li des nag mooy enquêteurs yi nañ def seen liggéey loolu moo ci am solo ñun nag en tant que maire de la commune ñu taxawal fii di représentant wu maire El Hadj Doudou Pathé Mbeng taxawal nag li na am ànd ak tout ak personnel wu maire bi yëpp ñëw nañu xam nañ li xew ñun boobaa ñun ñu dëkk ci dëkk bi te yoree dëkk bi incha allah dinañ xool ban taxawaay lañ ci am déjà ñun mettre nañ en place ce qu'on appelle ay comité de vigilance démb rek xale réunion nañ au niveau de la commune pour xam nañ ni léegi sécurité bi bëreetul léegi te état bi mi ngi ciy def lu ëpp lu am solo mais ñi ñi mënu ko xam parce que ki bon na ki mel na ni mel mais état mi ngi def liggéeyam li nga xamante ni wàllu sécurité bi mi ngi koy taxawaay xam ngeen force de sécurité bi am réewum Sénégal amu fi peut-être ñi ni ñoo am seen melokaanu bopp rek di rey ak di def lu nekk waaye incha allah rabbi ñun waa dëkk bi dañ si jóg Cambérène kenn mësul ñemee bu njëkk ñëw dugg fi sàcc du fi dugg agresseur du fi dugg ndax xamoon nañ dëkk bi ndax dëkk bi en 1914 ba nii ma lay waxee nii def na lu ma téeméeri at ak yu teg mais kenn daaw defal léegi nag kuy sàcc fi ngay ñëw di làqatu kuy def lu bon fi ngay ñëw di làqatu kuy def leneen fi ngay ñëw di làqatu loolu incha allah ñun waa dëkk bi ak maire bi nga xamante ne moom moo yore dëkk bi dina ci taxaw jël li mu war a jël incha allah lépp daal koy taxaw incha allah loolu daal mooy li am solo moo wax mais Gazou est-ce que mën nañ xam sexe xale bi ndax góor la wala jigéen. waaw jigéen la. jigéen la waaw jigéen am pose ko beneen bi commandant Sabo Ali Fall muy bëgg a wax dem la gars yi ñoo ngi ñëw ko insécurité Ali Fall adjoint maire mais Ali Fall question bi lay posé mooy insécurité bi au niveau du place Cambérène soo xoolee sa côté gauche boo dugaat da ngay gis ay charretiers gars yi taxawal ak fee bi am tey nii loolu ban jàngal nga si am en tant que adjoint maire. Voilà, merci beaucoup Moustapha Alioune Niang nekk ci équipe municipale bokk ci cabinet du maire donc comme ni ñu ko waxee rek constaté nañ tey li xew insécurité bi fi nekk depuis boobu ba léegi depuis boobu ba léegi aussi le monsieur le maire mi ngi ciy def ay jéego yu am solo déjà pour commencer ñëw nañu fi l'autre jour ak waa environnement def benn déguerpissement démantelé kii charretier yi fi nekkoon démb tenir nañ benn réunion aussi pour loolu kon pour vous dire que ni ñu ngi préparé benn opération pour jëlee leen fii yëpp te ñu ngi ci en collaboration avec les deux commissariats bu ñu nekkee bu Golf pour rien que pour xeex li ñuy wax insécurité bi parce que déjà xam nañ ni fii c'est un problème voilà. mais arrêté yi est-ce que mën nañu xam la may arrêté. voilà arrêté yi bon 2 arrêté la woon bu njëkk bi mooy bi nekkoon ci 2 voies gaz bi et tout pour interdiction de stationnement bi boobu macha allah mi ngi dox deuxième bi concernant les charretiers aussi pour que bi si jiitu ñuy daw ñu bañ a daw au-delà de 20 heures beneen bi aussi ñuy kuusu en même temps tamit ñoom ñu am ay plaques pour ñu mën a identifier beneen bi aussi interdiction bu ñuy jaar feene ci yoonu jàmmalaay bi jëm kii mais jusqu'à présent ñoom daal ñoo desee respecté bon arrêté yi nga xamante ni jëloon nañu léegi nag de ce fait réunir leen dem et aussi ñu ngi préparé benn opération par rapport ak loolu noonu pour ñëw lijjanti problème yi nii yëpp au niveau de Cambérène. da ngay xool si waaw da ngay am daal. baax na baax na